بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar muy numéro 267 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci waxtaan yi ñu jagleel jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat jikko par jikko ngir ñu mën a roy ci moom ndax ñu mën a am xaritoog borom bi tabaraka wa taala tolloon ci jikko bi nga xam ne mooy ar-rifq mooy def ndànk-ndànk te bañ di taral ak di utiliser doole ak force loolu jot nañ cee am ñaari bind bii di ñetteelu bind bi ci jikko boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li wane jikko bi fu mu ko toll woon mooy ne moom ñaari mbir yuñ ko tànnaloo rek day tànn ba ca gën a yomb li feek nekkul ba ca gën a yomb nekk boo xam ne bu day am bàkkaar loolu yaay Aïcha radiyallahu anha moo ñu koy nettali nee na ma xuyira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa axada aysarahuma ma lam yakun isma fa in kaana isman kaana ab'adu nnaasi minhu nee na bu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësiisu koo tànn loo diggante ñaari mbir lu dul ne tànn na ba ca gën a yomb lu dul bu dee ne ab bàkkaar da caa am nee na nag bu dee ne bàkkaar da caa am moom moo gën a sori nit ñi loola loolu kon mooy mbiri xeet wi yépp ni mu ko daan doxalee mooy ak yombal ak taral moom waxu ci woon dara ba nga xam ne heure buñ ne ko benn ñu def lii wala ñu def lii wala benn lii am wala lii am day xool ba ca gën a yomb gën caa baax ci xeet wi nga xam ne moo ci gën a wayaf booba la leen di tànnal loolu it mooy mbiram moom la doon digle moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan yassiru wala tu'assiru dee leen yombalal te bu leen di jafeel ma mbir mi bu leen di teg nit ñi ay mbir yu jafe ak di taral ci seen kaw waaye dee leen yombalal mbir mi daana ko waxi ne inna diina yusrun diine ji yomb la
ak yombal da cee am kon mbir mi dara lu jafe amu ci loolu mooy aw doxinam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon doxe it moo tax ni mu bañe woon nit di jiite ay nit di jafeel ci seen kaw wala mu leen di teg lu diis wala muy jëfandikoo ak ñoom jëflante boo xam ne ak metti da cee am loolu ab xissa am na ci muy diggante Muaz ak beneen waay buñ naan Salim Muaz da daan julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gee bu jullee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yonent bi ba pare mu daal di dellu ci ab quartier am daal di jiite waa quartier booba benn guddi mu dem jiite leen am benn waay boo xam ne ci waa banu Salima la tudd ñu naan ko Salim daal di bokk ci julli ga ba julli ga yàggee waaje daal di bàyyi julli gi génn ci julli gi daal di dem ca koñu jàkka ja rek daal di fay julli ba mu pare mu daal di génn jël ak gëleemam daal di dem bi Muaz jullee ba pare ñu daal koy nettali li waa ji def Muaz daal di ne kii daal ak naafiq daa nekk ci moom waaye lii mu def nii danaa ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaje it ba mu déggee loolu Muaz wax mu ne man it danaa nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Muaz def ñoom ñëpp ñu daal di xëy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muaz daal di koy nettali li waaji def Muaz nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaje def waaje ne ko yow yonent bi moom daal day nekk fi yow yàgg fi lool bu paree daal di delsi ci ñun daal di julli yàggalaat julli ga maanaam ñaari yàgg lay def yàgg fi yow ñu toog di ko xaar mu ñëwee ci ñun it di julli di yàggal julli gi encore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne wax Muaz ne ko afattaanun anta ya Muaz mën na xew Muaz da ngay nekk kuy fitnaal nit ñi moo ndax da ngay nekk kuy fitnaal nit ñi ci beneen riwaaya mu daal di jàngal Muaz lan la wala leen war a jiite maanaam yan saar la war a jàng comme lu mel ne ay sabbihisma ak wa shamsi ak yu mel noonu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram yépp rifq la muy ndànk-ndànk ak yombal amul ay tartaral toujours kon buñ bëggee doonaat xariti borom bi tabaraka wa taala bëgg mel ni borom bi tabaraka wa taala bëgg dañuy moytu lool diine ji buñ ciy indi ay taral buñ koy jafeel nit ñi buñ leen di teg loo xam ne mënuñu ko ka jiite nay wayafal kem kàttanam lépp loo xam ne mbooloo mi mu jiite attanuñu ko bu mu leen ci dugal mbir yi nga xam ne it boo ko defee day tax mbooloo yi ay jafe-jafe di leen dal bu leen ciy dugal ndànk-ndànk rek la mbir yi ndànk-ndànk bu dara am ak ëppal loolu nag dafa tolloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu rëy ba nga xam ne daana àgg bay ñaan yàlla koo xam ne yàlla da ko jiital ci xeet wi jox ko ci ay responsabilité nga xam ne moom yor na ay mbir yoo xam ne ci loxoom lay jaar muy jafeel ci kaw nit ñi di leen teg lu diis ak lu metti yaay Aysa nettali ko ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax te booba mi ngi ci sama kër gii mu naan allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhim fashquq alayhi wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafiqa bihim farfuq bihi yow yàlla képp koo xam ne am na lum péetewoo ci sama mbirum xeet nii maa mu jiite ko
muy jafeel ci ñoom yàlla nga jafeel ci moom képp koo xam ne nag am na lum ci jiite mooy lum ca yor mu yombalal leen ko yàlla nga ko yombalal ay mbiram kon képp koo xam ne jiite nga dara ak loola lu man di doon fexeel ba am ñaanuk yonent gii waaye na nga fexe ba lii mu ñaan kuy jafeel ci kaw xeet wi du la dal la nga jiite nag ak lu man di doon tàmbalee ko ci jiitum réew ka jiite ab béréb bu ñuy liggéeyee ka jiite am mbooloo ka jiite jàkk ja ka jiite lépp da ci daal di dugg kon lépp loo jiite rek na nga xam ne boo fa jafeelee di jéem a teg nit ña ay diis loola moom lam lay jural mooy ñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dal ci kaw sa kaw muy ñaanal na la yàlla teg lay diis yawit waaye bu fekkee ne dangaa yombalal jullit ñi def ci ñoom ndànk boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na la yàlla def noonu yawit rifq googu muy ndànk ak bañ a ëppal ak bañ a diisal bañ a jafeel kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zaanahu nee na def ndànk day du nekk ci dara lu dul ne loola dana ko taaral waaye nag wala yunza'u min shay illa shaanahu deesu ko dindi ci dara lu dul ne rek dana ko ñaawal mbir mu ne boo ko awee ci ndànk aw ko ci tekk ak teey ak ci nam gën a yombe nee na loolu daf koy gën a dolli rek ak taar waaye boo ko jéemee awee ci doole daf koy ñaawal ba ci mbir yu baax yeeg lépp a ci yem fekk nga masalan kii di def lu bon nga ñëw dindi ko ci ndànk tekk ak teey dana ko bàyyi te du la mere waaye boo ñëwee bëgg a dindi lu bon loola daal di koy jaare ci xas ko ak yuuxu ko ak def lu bon ak taral ci kawam man na ko bàyyi de bu fekkee ragal na la waaye nag dana la ca bañee yow te sax boo muytul bu la ragalul moom duutu ko far bàyyi da cay continuer kon ndeke daal mbir mi moom lu mu dugg rek daf koy taaral moo tax ñi nga xam ne ñoom dañoo xam lii te fekk sax woote wuñu ci lu baax ci lu bon lañuy woote waaye xam nañ ne ak ndànk moom fu mu dugg rek daf koy taaral ñoom dañ koy def dañuy gis dañ lay dugg di la woo ca lañ lay woo ci lu bon waaye ca nañ lay wooyee ñaari mbir rek a am benn ñu dem ba yow kat nga sa xol jëmu ca ndax ñoom ñii di la ci woo ndànk giñ koy def wala sa xol lànk nga ne leen jéggal leen ma ko waaye daal doo leen ca bañe ñoom ndax nañ la cay wooye ndànk la loolu ku koy xool ci ñiy woote ci yeneen mbir yoo xam ne yàlla gërëmu ko da ngay gis loolu day fés lool ci ñoom léeg-léeg dañ lay woo lu ne lañ ciy mën a léeg-léeg sax dañ ciy tegaale ay neexal di la woo di la neexalaale mbaa ki lay ñëw di la ko wax ci mu doon nit ku nooy koo xam ne dafa mel ne dañ ko tàggat nga xam ne daal day mel ne lii mu lay jox dala ciy neexalaale neexal gu neex a neex sax dalay wax ak yow ci respecté wax ak yow ndànk même boo ko ñàkkee woon teggin sax moom du tax mu mer waaye day continuer rek di wax ak yow ndànk ba muy am la mu bëgg wala boog bu ko amul it du la ñàkk moom. nga gis nag ñenn ci ñuy woote l'islam ñëw moom bëgg a jaay nit ñi doole bëgg a wootin woo xam ne dafay am ak taral dafay am ànd ak force la ñuy woote di dëgg la ñuy wax dëgg la waaye force boobee muy àndal ak taral ga mooy tax ba nit ñi sax duñ leen wuy si kële la muy woote mën naa am mooy caaxaan yére waaye nooy ga muy àndal mooy tax nit ñi wuy si ko kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbir mi moom fu mu ànd rek boo moytul nit ñi dañ koy gaaw wuy si waaye loo ko génnee ak loola lu mu baax bu àndut ak rifq nit ñëpp dañ ko fay mujj bàyyi dem seen yoon. Abu Darda wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne
nee na képp koo xam ne jox nañ la sab cër ci rifq mooy di def ndànk kooku jox nañ la sab cër ci aw yiw waaye képp koo xam ne xañ nañ la sab cër ci def ndànk googu xañ nañ la sab cër ci yiw maanaam yiw wi mi ngi ànd ak def ndànk kuñ ci jox nga xam ne nit koo xam ne yàlla noonu la ko bindee nga xam ne lu muy def rek ndànk la koy def kooka aw yiw yëpp lay am waaye koo xam ne nag dañ ko koo xañ kooka pour mu am yiw lu jafe lay doon ci moom ndax lu mu nar a am rek dana ko ñàkk kon taral ak jafeel loola moom dalay xañ te du la jox waaye def ndànk kooku dalay jox te du la xañ mbir yëpp nag noonu la mel mbir mooy wut mu ne da nga koy wute ndànk rek loolu ba ci mbirum àdduna sax nag noonu la demee nit ñi si jëflanteeg ñoom bu dee ne dafa ànd ak rifq mooy def ndànk ku la tooñ doo gaaw taral ci kawam yuux ko def ko nii waaye nga def ndànk rek looy sàkku it nga defe ko ndànk rek li gën a bari ci ngay sàkku danga koy am te doo am nit ñi problème waaye bu fekkee nag dangaa doon nit ku am histoire koo xam ne moom da ngay gaaw a yëkkati sa kàddu ki juumit da nga koy gaaw a dëgëral yu bari ci ay histoire da nga ko dund te it lu bari ci looy wuti doo ko am yaay Aïcha radiyallahu anha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko yow Aïcha inna allaha rafiqun yuhibbu rifq yàlla day rafiq la te dafa bëgg ku am jikko boobu ar rafiq mooy ki nga xam ne mbiram yëpp ndànk la amul ak taral gu ci nekk amul ëppal gu ci nekk nee na yàlla noonu la ay mbiram demee te it noonu la ko bëgg ci nit ki maanaam dafa bëgg nit ñi di yombalal nit ñi duñ andil ak tar duñ andil ak jafe-jafe nee na wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf nee na ci ak ndànk ak teeg dal ak yooyu lim ciy joxe du ko joxe mukk ci force boo bëggee indi force nit ñi duñ la topp waaye boo bëggee nit ñi topp la da nga leen def ndànk loolu kon ay ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak i doxalinam ak i jëfeem te loolu buñ ci doon continuer dañ ciy amaat ay dars yu bari ndax dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci mën a jànge ci wàllu woowu bari na torop waaye nañ ko yamale foofu insha allah beneen yoon ñu daal di duggaat ci beneen jikko subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي